Oustaz Jibril Ndiaye mi nga xam ne moom moo koy laytaayal jotaay bi. xam naa balaa ñuy jox rek Oustaz Jibril dinañu jàllale rek incha allah yëgle bu gàtt boo xam ne bu ñuy xool image yi dinañ gis mu ciy jàll muy ab yëgle boo xam ne dafay bàyyeekoo ci Oustaz Abdoul Ahad mi nga xam ne moom moo ñuy defal conférence bi. ñuy fàttali ne moom jëmm la joo xam ne dafa am taxawaay bu mag boo xam ne daf koy taxawee fii ci dëkk Touba bi nga xam ne ku yëngatu ci wàllu xam-xam da nga seetlu loolu ci moom bu baax a baax ci diggante jàngale alquran diggante jàngale alquran ak itam jàngale xam-xam waaye itam di ci dolli sax li nga xam ne moom mooy njàngaleem école muy am ay résultats yu am solo yoo xam ne daf ko ciy def. ñuy fàttali ne moom nag moom moo nekk kilifa ak daara ju mag ji ñuy wax Masalikul Jinaan nekk fii si Touba moom nag ci taxawaayam boobu daf ci am barab boo xam ne dañ ko doon gaaral mu nekk barab boo xam ne dañu koy wecceeku di ko jaay mu nekk barab boo xam ne nag dafay laaj lu diis lool ci njëg gi loolu waral Oustaz Abdoul Ahad di ci sàkku mboolem jullit mboolem koo xam ne jàng ñor na ko wala mboolem koo xam ne alxuraan ñor na ko nga dimbale ko ci wane si sa doole mu mel ne bu ngeen di xool image yi yéen a ngi gis def nañ ci numéro yi def nañ ci ñaari numéro yoo xam ne benn bi Wave la ak Orange waaye def ci itam benn numéro boo xam ne compte bancaire la ngir ne képp ku ci bëgg a wane yéeneem rek mën na koo jaarale ci numéro yooyu. niñ ko waxee nag moom jëmm ju mat a jàppale la ndax mën nañoo wax ne mokkalal na lu baree bari ci alxuraan fii ci dëkk bi. waaye itam bu dee njàngum xam-xam itam ñu baree bari jàngal na leen ay téere xam-xam yu bari waaye bu dee njàngum école mi itam gis nañ itam mu commencé di ci def ay résultats yu am solo kon jëmm la ju mat a jaajëfal bu baax a baax waaye jëmm la itam joo xam ne liggéeyam bii nga xam ne woote na ko muy daara ji nga xam ne daf ko bëgg a jot mu nekk daaray boppam joo xam ne yéene ji mu am ci alquran ak yéene ji nga xam ne moom la am itam ci tasaare xam-xam yéene bi mu am itam ci tasaare njàngaleem Sayxul Xadim mu fexe ba mën koo amal comme ni mu ko bëggee kon ñu ngi sàkku mbooleem koo xam ne yaa ngi topp jotaay yi nga xam ne mu ngi am fii wala di topp waxtaan bi numéro yooyu nga xam ne ñu ngi koy wane muy ñetti numéro yooyu benn bi di Wave benn bi di Orange beneen bi itam nekk benn numéro compte bancaire kenn ku nekk nga wane ci sa yéene ba nga xam ne Oustaz Abdoul Ahad li mu bëgg dina ko mën a amal comme ni mu ko bëggee xam naa dañuy jox Oustaz Jibril rek bu ko defee dina ñëw ci présenter thème bi nga xam ne moom lañ fa war a jàllale incha allah gën a xam ne itam ki nga xam ne mooy Oustaz Abdoul Ahad kon Oustaz Jibril bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala man bu'isa rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadiyi ila yawmiddin waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi déglu yëpp képp koo xam ne yaa ngi taataan suñu kàddu ak foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar di la dalal ci barabu tedd bi ñuy wax maktabatu Cheikhul Khadim di tàmbalee suñu nuyoo ak sunub ziyaar ci alxalifa al aam li tariqa al muridiya muy cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara yàlla suñu borom bi yàggal ko fii ba li mu naal te yéene ko liggéeyal maamam cheikhul xadim yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba mu sottal lépp te ànd ko jullit yi ak talibe yi di jaarale foofu nuyoo bi tamit di nuyu kilifa ak barab bi muy sëñ Mouhamadou Muntaxa Moustapha Diatara moom mi nga xam ne moom la sëñ ji dénk liggéeyu barab bi di ko nuyu di ko jaajëfal ak képp koo xamante ni si moom la àndal liggéey boobu di ñëw tey nag incha allah comme niñ ko baaxoo def barab bii day barabu xam-xam di barab boo xamante ni si bu ñuy tasaaree xam-xam ak njàngaleem Seyxul Xadim radiyallahu anhu ndax barab la bu ñuy sàkkoo xam-xam ci côté yëpp mooy ci canal yëpp mooy ci côté liir mooy ñëw fi di sàkku xam-xam wala di ko fi taataane wala di ko fi dégloo wala di ko fi yóbbaale ci wàllu mbind wàllu image wàllu audio yëpp dafa nekk loo xam ni barab bii da ci yittewoo di ko liggéey ba tax na saa yi bu
événement yu mel ni amee muy lu mel ni màggal wala koor wala gàmmu wala yeneen yu mën a doon bépp événement boo xam ne dafay concerner l'islam da ngay gis ni barab bi da ciy am taxawaay yu rafet yu ràññeeku. loolu moo tax bu weeru màggal gi teroo danañ amal ay waxtaan yoo xam ne dañ koy delloo ci njàngalem sëriñ bi ak fàttali leen lépp loo xamante ni si lu aju ci liggéeyu sëriñ bi la. mu nekk njàngale yoo xam ne yu ama am solo la muy nekk ay thèmes yu fasantikoo yoo xam ne ay boroom xam-xam ñoo koy taxawee ngir berndeele ko ruu yi ndax màggal comme ni ngeen ko xamee njóobeen yi dañuy jàpp ni rek lekk ak naan la ak kese waaye tamit bokk na ci liñ koy waajale mooy di ko waajale ci ay jataay xam-xam yu am solo yoo xam ni moom la barab bii di taxawe loolu nag moo tax ñu amal tey suñu ñaareelu jataay ci jataay yooyu di ko bokk ci li ñuy tudde as-safariyaat tey nag ñu war cee waxtaane benn thème bu am solo boo xam ni ñu ngi koy wax at-tahaddiyaat at-tariqa al-muridiyya wa kayfiyatu muwajahatiha loolu boo ko déggee mooy défi yi nga xamante ni si mooy dëkk yoonu murid mooy yi nga xam ni mooy ay wala mën na tegu tudde ay gàllankoor wala yu mel noonu yooyu yi nga xamante ni si daal yoonu murid day taxaw ci kanamam fa séeni ko gàllankoor yooyu naka lañ ko mën a identifier ak nan lañ ci mën a taxawee ba défi yooyu yëpp ñu jéggi ko loolu dafa nekk lu am solo ndax xam ngeen ni lépp loo xam ne dafay dox di dund rawatina yoonu murid nga xam ni boo xoolee am na téeméeri at ak lu teg loolu du ñàkk ay mbir yoo xam ne da ciy dugg di ko rax wala yoo xam ni da koy bëgg a soppi wala yoo xam ni da koy gàllankoor yooyu nag dana taxaw boroom xam-xam yi di ci wax di fàttali nit ñi principe yi nga xam ni moo tënkoon yoonu woowu ak lan lañ ci war a taxawee ñu war cee ànd ak nag tey muhaadar bi ñuy wax sëñ Abdou Lahad Niang incha allahu taala mu war a ñëw ci tomb yi may waaj a junj muy dana def benn introduction ci waxtaan wi waaye tamit dana taxaw ci mustalahaat yi nga xam ni moo tëgg thème bi mooy lu mel ni at-tahaddiyaat ak at-tariqa al-muridiyya ak yu mel noonu mu taxaw ci leeral ko bu baax doog a ñëw nag ci li ñuy tudde lubbul mawdu mooy yan défi ñooy yi nga xam ne ñoo taxaw ci kaw yoonu murid ak yan réponse la jàpp ni buñ ko defee dana tax ñu jéggi défi yooyu bu paree doog a ñëw tënkal ko ñi nag li ñuy tudde ay tawsiyaat maanaam mooy ay recommandation yoo xam ni dana ko joxe ngir ñu mën cee bàyyi xel ki ñu war a defal waxtaan wi nag mbokk yi yaakaar naa ku ñu miin la yaakaar naa duñ sori lool ndax moom sëñ Abdou Lahad Niang yaakaar naa képp koo xam yaa ngi topp jataay Tuubaa yi ak borom xam-xam yi da nga ci dëkk bi di nga xam ni di nga ko xàmmee jëmmam ndax moom mii ci ñi doomi dëkk bi lañ bokk ci famille sëñ Mouhamad Niang di waajuram ak ay famille yu tedd kon mi ngi bokk ci famille boobu jànge alxuraan fii tamit ci dëkk bi dale ko ci sëñ Abdou Khadir mu mag ma moo ko dalal jàng ginnaaw bi waajuram ginnaaw bi sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni moo daan jiite naafile ci jimaay sëñ Abdou Khadir mu jaar foofu lépp ci wàllu xam-xam jaar na ci wàllu xam-xam ci ay boroomi xam-xam yu tedd tamit mel ni sëñ Afiya Bousso Muxtaar ak sëñ Moustapha Mbay Longoor ak ñeneen majaalis yi nga xam ne ñoo nekk majaalis si dëkk bi mu nekk koo xam ne tamit ku sëñ Saaliw wóolu woon la jaar na Xelkom daan fa jàngale ginnaaw bi mu ñëw fii nag ci dëkk bi nag ngir taxawal fii fi boppam taxawal fi daaray boppam ba tey jii mu yor daaray boppam jàngale tamit ci école yoo xam ne yu siiw la ci dëkk bi lu mel ni Soxna Maymuna Mbàkke ak lu mel ni Tóokóor baak yooyu yëpp dafay jàngale mu nekk koo xam ni ku siiw la ci wàllu xam-xam wax dëgg yàlla jàmbaar lool tamit ku ràññ ku ci wàllu way ak yu baree bare ba ci journalisme gi ku ci ràññiku la wax dëgg yàlla te it ku sawar ci bind la tamit ku képp koo xam ne yaa ngi topp jumtukaay xarale yi di nga gis ni ku ci bëri ay mansuuraat la ku mën a joxe xalaatam ci penc mi la kon sëñ bi loolu daal moo ko tënkee xaj na mooy li nga xamante ni si moom laay tënk rek xaj na ëppoon na loolu waaye dana baax tamit bu ñuy def waxtaan yu mel nii ñu xamle ki nga xamante ni si moo koy def ndax loolu dana tax mu gën a jox waxtaan bi dayoo kon loolu rek lañ ci jublu woon kon xam naa pour bañ a guddal waxtaan wi dama lay bàyyeeg kàddu gi incha allah nga ñëw ak ñun ci tam bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama
ala mawlana alhaadi alamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci sangu mbindee fi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii di sant bu baax di gërëm waa barab bii ñu nekk ci njiitul suñu nijaay sëriñ Moustapha Diatara ak mbooleem ñi koy jàppale di ay doom ak ay taalibe yoo xam ne nii dañoo am pasteef ci liggéeyu sëriñ bi. ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci yittewoo gi ñuy yittewoo xam-xam ak di ko tasaare saa bu ñu tollee ci jamono yi nit ñi di diglu lu leen jariñ ci seen diine ak seen àdduna, ñu fexe ba profitoo ci occasion yi amal ay jotaay yi xam-xam, tànn ca ay tomb yu yitteel jamono jox ko ay nit yu doyloo yaakaar ci ñoom njariñ. liggéey bu am solo la, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax muy waa bibliothèque bi. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu barkeel seenub liggéey te barkeel suñu liggéey, li ñu liggéey lépp mu nekk ngërëmam, nekk njariñul société bi, nekk njariñ àdduna ak àllaxira. di leen sant bu baax it di leen gërëm ci bàyyi gi ñu bàyyi xel ci saa bu ñu tollee ci liggéey yu mel nii seen xel dem ci ñun, ñu boole ñu ci ngir yéene ñu njariñ. loole it rëy na ci ñun lool, loola ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. di am mbégte lool it ci tomb yi ñuy tànn te mu nekk tomb yuy dëppoo ak jamono, tomb yu jamono laaj. xanaa di ñaan rekk li ñuy waxtaane moom tomb yu ñu war a waxtaane la, ñuñ yaakaar ci ñoom it ne la ñuy waxtaane mën nañ ko, ñoom lañ ko jox. di ñaan rek liy génne fii lépp ci ay kàddu yàlla na ko yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax. di amaat mbégte it fekk fi suñu xarit muy sëriñ Jibril Ndiaye ak suñu xarit sëriñ Basiiru Diatara ak suñu mbokk sëñ Moustapha sëñ Mbàkke Jóob Xudar ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp, sëñ Xasan ak sëñ Oseynu. am mbégte lool ci fekk leen ci jotaay bi. di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfiq ba yaakaar jiñ amoon ci ñun ba tax ñu jox ñu tomb bi yàlla na ci yàlla def lu kawe njort. kaddu yi yàlla na ko yàlla def muy kaddu yu leer yu dugg ci dënnub ñi koy teewlu. loolu yàlla may na ko, mën na ko. wa ma dalika ala al aziz bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir bil ijabati jadir. tomb bi ñu joxoon nag ni bu ñëwee suñ waxtaan nañ ko ca jëme mooy tomb bi sëriñ Jibril Njaay junj léegi, mooy at tahaddiyaat, mooy li ñu tuddee ay mbir yu taxaw jàkkarloo ak li sëñ Tuubaa indi woon te mu doon mbir yu doy waar. yooyee mooy yan ak fan lañuy jaar ba saafara ko. loola nag war nañ koy waxtaane jamono ju ne, waaye jamono jii ñu toll daf cee raw. xam-xam yépp am solo, waaye xam-xam yi ëpp solo mooy xam-xam yoo xam ne da ngay dund ci jamonoom jël ko jafe ji yomb la lool. loola tax tomb bu mel nii moom maa ngi ndokkeel mbokk yi ko tànn. kon tomb bu lañ joxoon yi taxaw ci kanam yoonu murit bëgg koo gàllankoor, yooyu mooy yan, fan lañuy jaar ba saafara ko. waxtaan wi kon nii lañ ko bëgg a tëralee. ci njëlbeen danañ indi da am loo xam ne nii ab thème ci boppam moo ko laaj, ndax bu ñu tëggee ab thème jox la ko dana am ay baat yu ci rot. baat buñ ci tudd nag da am lu ko lëkkale ak li ñuy waxtaane. jaar ca nag ci njëlbeen wax ca lang ca xam dana yombal kiy diglu ak a taatan ngir mu dégg ca lam ca war a dégg. loola tax ñuy jël tomb bi yenn baat yu ci rot muy ñetti baat yu fes jaar ci xamle ko xamle bu gàtt. loola insha allahu taala
danañ ci jaar. suñ weesoo loolu li ñuy tuddee at taxaddiyaat ginnaaw bu ñu ko xamee ba noppi ci yoonu murit dafa bari lool te benn bu ci ne mat naa tudd mat naa waxtaanee waaye nag taxaddiyaat yooyu la ñuy bari mooy yu taxaw ci kanam gàllankoor yooyu nga xam ne dafa taxaw ne bëgg a gàllankoor yoonu murit li ñuy bari am na ci yu ñuy dellu yoo xam ne bu ñu ko xamee rek ba saafara ko yeneen yi ci des yépp saafara ko day yomb ndax jafe-jafe buñ koy misaal daa mel ne garab ak garab guy jebbi bëgg mu taxaw bu dee garab goo xam ne jebbeem baaxut la ko fay jële mooy dindi buut ba fa mu sax ca suuf ngay déjjati su boobaa maanaam day daal di dem yoonam waaye boo ko fi bëggee jëlee di cor car ya ca kaw bu toogaate diir day jebbiwaat gàllankoor yuy nag am na yuñ yaakaar ne mooy buut ba mooy cosaan ya mooy laytaay ya yooyu bu ñu ko xamee saafara ko yeneen yi ci des yépp saafara ko day yomb yooyu yan la incha allah danañ ci jaar. suñ ko tuddee ba noppi nag ñu dugg nag ci yéen jàpp ne moo koy saafara liñ jàpp ne moo koy saafara it lu ca waay yor waru koo nëbb ab liggéey bu taxaw bu mbooloo bokk ñépp am lu mu ca yor ku ca nëbb dara loo war a génne gàllankoor nga ca liggéey ba moo tax bu ñu tudd saafara si kenn ku ne la nga ca yor waroo koo nëbbal société bi waroo ko nëbbal murit gi waroo ko nëbbal yoon wi kon saafara yooyee bari na waaye danañ ca tënk yañ ca mën a tënk insha allahu taala waxtaan yi léeg-léeg bu guddee détails yi gudd danay jafey takk ca mujj ga ñu tënk ko tënk bu gàtt bu ko defee insha allahu taala kemtulaay li ñu ci waxtu may loolu daal mbokk yi liñ bëgg a indi tey ci jotaay bi mbokk yi ngir njëkkanteeg waxtu wi lan la ñuy wax lan la ñuy tuddee taxaddiyaat baat la boo xam ne baatu arab la ab jamu la it tekki ndax mufradam mooy taxaddi taxaddaa yataxaddaa taxaddiyan at taxaddiyaat kon baat la boo xam ne dañ koy jëlee ci cosaanul maanaam baat bu ñu xam lan mooy taxaddi ci buñ ko waxee ci wolof mooy lan mooy lu taxaw ne fee la jëm lu jóg ne daa am fu ma jëm am lu taxaw ci kanam ne ko doo fa egg loolu ci tënk mooy taxaddiyaat maanaam lu am fu mu jëm am lu taxaw ci kanam ne ko doo fa egg loolu nag ci wàllu yu ne ci wàllu dunduk diine dana jóg bëgg a dox am fu mu jëm te fa mu jëm mooy yàlla ay mbir taxaw ci kanam ne ko diine doo egg fa nga jëm boo ko jëlee ci wàllu adduna ak yi ko séq ci wàllu politique dana jóg am fu mu jëm ay mbir taxaw ci kanam ne ko fi nga jëm doo fa egg boo ko jëlee ci wàllu société danañ jóg am fu ñu jëm am yu taxaw ci kanam société bi ne leen du ngeen egg fa nga jëm boo ko jëmee ci wàllu économie dana am ci wàllu économie ñu am fu ñu joxañ ne fa lañ jëm ay mbir yu taxaw ci sa kanam ne la ci wàllu économie fii doo fa egg kon li ma bëgg a wax mooy baat la boo xam ne dafa yaatu lool domaine boo jël fekk ko ca waaye daal ci tënk domaine boo ca jël fam domaine boobee bëgg a egg ya taxaw ci kanamam ne ko doo fa egg yooyu la ñuy tuddee ay taxaddiyaat nga xam ne munta jàll te jéggiwu ko kon baat boobu mënees na cee yem ci baatu li ñu tuddee at taxaddiyaat mooy yii taxaw ci sa kanam nga am foo jëm mu taxaw ne la bala nga faa jëm da nga egg da nga maa jéggi jàll nga war koo jéggi jàll mu laaj effort li ñu tuddee baatu al muridiyya moom baat bu ñu xam la xañ ne dañ ciy jaar noonu rek jàll waaye baatu muridiyya moom aw tur la woo xam ne ñi ngi koy indi di ci jublu ad daawatu l islaahiyatu allati ata biha mawlana cheikhuna ahmadul xadim radiallahu anhu ñi fi jaaroon ci niti yàlla kenn ku ci ne dafa liggéey ci jamonoom ngir teg aw nitam ci yoonu siraatul mustaqim ñam jamonoon teel ñooñu nag da caa bokk suñ jàmbaat ji cheikhuna ahmadul xadim bi mu ñëwee dafa am lu ñu tuddee réforme bu mu def te mooy andi benn daawa islaahiya boo xam ne ab woote la boo xam ne dafa ñëw fekk
fi ñu war a jaar mu lëndëm fi ñu war a jaar mu am ay taq-taq yu ci nekk mu war ko leeralaat xàllaat ko ba mu leer woo nit ñi ne leen fi ngeen war a jaar loolee mu andi woon loolu la ñuy tuddee almuridiyatu muy baat boo xam ne nag boo ko dee xool ña ko jiitu woon la ñu nisbaal seen woote siiw na léeg-léeg nga dégg bokk na ci yi ko jiitu woon mooy bu ñuy tuddee at-tijaaniya nga xam ne ñu ngi ko askan ci si Ahmad at-Tijaani ak bu ñuy tuddee al-Qaadiriya ñu koy askan si Abdul Qaadir Jilaani boo demee ci Rafaa'iya ni ki nun Naqshbandiya benn bu ci ne dafa askanoo ci aw tur waaye bu dee daawa bi sëñ Tuba andi moom dafa ñëw comme ni lislaam def mbooleem diine yi wees woon yépp moom daawam bi mu def da ko ñëw def ko mbooleem yi turuq yi fi wees woon yépp ndax turuq suufiya yi fi jaaroon yépp ñoom ka ca askanoo baatu murid lay wooye ka askanoo ca loola muridullahi ci Qaadir ba ka ca jëm ci yàlla muridullahi la tudd maanaam boo demee ci tijjaan ba ka ca jëm ci yàlla muridullahi la tudd mboolem turuq suufi yépp ka ca askanoo di ci dund muridullahi la tudd léegi mu bëgg leen a boole tax mu andi baat bi ñëpp bokk néewut albambawiya néewul alxadimiya mais dafa andi almuridiya andi baat bi ñu bokk ñum ñëpp nga xam ne kon moo tax loolu dafay dëggal ne wooteem bi yemelewu ko ci aw askanam képp yemelewu ko ci ñi aju ci moom pépp mais wooteem bi dafa woo ñëpp jëme leen ci yoonu siraatal mustaqim diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu dafa ñëw ngir beesal diine kon loolu doy na ñu wax ko ci baatu muridiya ci tënk mooy lan woote bi Sëriñ Tuba andi woon ci jamonoom ngir tegaat nit ñi ci yoonu siraatul mustaqim ginnaaw bañ ko wàccee mooy ginnaaw bi nga xam ne nii la sunna si yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wasallam mbooloo mi dañ ko wàcc nekk ca leneen doxeenu saxaaba yee ñu wàcc ko nekk ca leneen doxeenu taabiina ñu wàcc ko nekk ca leneen taabiin mu ñëw nag andiwaat woote bi beesalaat ko ngir nit ñi mën a jaar ci xàllaat ko ba mu leer wax ne damay woote ngir jëme ci yoonu siraatul mustaqim yi nga xam ne ci la yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wasallam wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim yàlla nañu ko yàlla fayal mu des nag li ñu tuddee baatum muwaajaha moom weesuwul jàmmarloo waxoon naa léegi ne fi nga jëm li taxaw ci sa kanam ne la doo fa egg te nga bëgg a egg nooy def faaw nga jàmmarloo moom pour jàll kenn mënta jéggi ay taxaddiyaat te jàmmarloo woo ak moom waaye nag booy jàmmarloog moom da ngay jàmmarloog moom ca na nga war a jàmmarloog moom ndax loo jàmmarloo wut ak na nga war a jàmmarloog moom da nga sonn te du am te du jur njariñ kon li ñu tuddee muwaajaha mooy lan mooy lu taxaw ci sa kanam nga am foo jëm mu ne la doo egg nga war a am noo def ak moom ngir jàll loolu la ñu tuddee muwaajaha loolu day feeñ ci biir tomb bi insha allahu taala kon daal yooyu ñetti baat la yoo xam ne dafa am relation ak li ñu war a waxtaane ñu ci doon jaar bu gaaw lii taxaw ci sa kanam ne la doo jàll doo egg fa nga jëm loolu la ñu tuddee taxaddiyaat muridi mooy li Sëriñ Tuubaa andi woon muwaajaha mooy taxaddiyaat yu li ngay def ba jéggi ko jàll léegi nag bu ñu xamee ni yii moo tënk tomb bi yoonu murid bu ñu ko waxee pour ñu xam taxaddiyaat yi nekk ci kanamam te doon taxaddiyaat yoo xam ne mooy yi taxaw ci sa kanam te doon ay mbir yu gàllankoor yu rëy di gàllankoor daawa bi ba du egg ba fa si bëggoon mu egg fa ci jamonoom doon ca tàggat ay mag bàyyi wi leen fi ñu ñëw war a mujje pousse bi mu bañ a réer nan la ñuy fexe ba jàmmarloog taxaddiyaat yooyu taxaw ci suñu kanam yooyu nag mbokk yi daa bari lool waaye dana fi indil ay mbir yoo xam ne jàpp naa ne mooy cosaan yi cosaan yooyu moom buñ leen notee mboolem li ñuy jàmbat lépp ci yoonu murit dañ koy jéggi jàll loolu nag pour ñu xam ko faw ñu xam li sëñ bi indi woon ci yan cëslaay la tegu yi sëñ bi indi woon bu ñu xamee ci yan cëslaay la tegu cëslaay bu ne la koy gàllankoor taxaddi la ci moom ci misaal ma ne ad-da'watul muridiyya bi sëñ Tuba indi woon bi mu ko indee da koo teg ci cëslaay yii may waaj a wax muy al ilmu naafi' al ibaada al amalu saalix al xidma al mubaayaatu wa itixaadu al xudwa al xasana al adabul mardi yii ma tudd moom la sëñ Tuubaa tënk yoonu murit al ilmu al ibaadatu al amalu al xidmatu
al mubayaatu al adabul mardi. léegi nag ñeent yi maanaam juróomi mbir yi ma tudd wala juróom benn mbir benn bu ci ne ci fii ñu toll buñ ko gëstoo ba gëstu ko am nay gàllankoor yu fës nag yoo xam ne ni buñ ko saafarawut danañ dem ba melaat neneen nu wuuteeg ni sëñ bi indi woon. bu ñu ko yërëm nag lu ca waaye moom rek jëlal fii nag daa naqaree waxee ndax moom boo waxee rek waa ji ne man lay waxal luy man lay waxal waxuma kenn man damay wax li sëñ bi indi képp lay wax waaw kenn la waxut ki ma ku ca gis sa bopp rek da nga am loola dal ab góom maanaam nag ki yorub góom du bëgg ko xëllatee am na waxtaan yoo xam ne saa boo ko mënee diglu rek santal yàlla ne da ngaa set waaye am na yoo xam ne xeeti waxtaan bëgguñ ko dugg ndax foo laalee rek wokk leen kon nag nañ xam ne liñ fiy wax ñun maanaam li may wax lépp lu ma fi indi lu ne fa ko sëñ Tuubaa bind lay indi kon boo bëggee am looy wax waxal ak sëñ bi man tabayi ma fi man damay jàllale donc léegi nag kon bi ci jiitu mooy xam-xam moom dëgg la bu ma ne xam-xam nag lan mooy xam-xam ci sëñ Tuubaa loolu mat naa lijjanti am na taxaddi bu rëy bu dox maanaam gàllankoor bu rëy bu dox suñu diggante ak xam-xam bi sëñ Tuubaa jàppeeb xam-xam ndax yoon wi moom fi ne nii borom xam-xam yaa ngi liggéey waaye ba léegi ñi réer ñi ngi fi bari lool dëgg la nag noonu la àdduna doxe àdduna moom bu fekkoon ne ku ñu waar nga waaru bu fekkoon ne ku ñu jubal nga jub bu fekkoon ne ku ñu jàngal nga xam kon bu yonent bi demee sallallahu alayhi wasallam keneen du réer te yonent bi mooy maami jàngalekat yi maanaam moo gën a mën a jàngale ñépp ndax mooy ki yàllay wax naan yasalunaka an qul mooy ki yàllay xamal muy jàngale kooku mooy sayyidul duaati malgré que jàngale na waare na waaye ndax ginnaawam amul ñu dëng bi mu fi bàyyi ko am na ñu dëng lànk ne duñ joxe asaka ndax da ngay taxaw ne yonent bi mënut a jàngale déedéet mën naa jàngale waaye hidaaya daa am ñaar am na hidaayatul irshaad ak hidaayatul tawfiq hidaayatul irshaad mooy teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim wan leen ko xamal leen ko waaye hidaayatul tawfiq nag mooy yàlla def ci xolom mu nangu loola ci loxol yàlla la nekk wa innaka la tahdi ila siraatal mustaqim kooku mooy hidaayatul irshaad waaye innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha kooku mooy hidaayatu tawfiq loolu ci loxol yàlla la nekk kon xam-xam bi sëñ Tuubaa andi woon doon ko jàngale booba buñ gëstoo ba gëstu ko dëgg ku mu nekk ci yow jub ak jubal dana la yomb lool te murid yi bari nañ lool masha allah xam-xam bi it masha allah ñi ngi liggéey waaye ñi dëng it bari nañ lool de bu sëñ bi wootee xumb bu iblis wootee xumb dañuy def lépp mën nañoo jëf lool lu baax waaye mën nañoo jëf lool lu ñu tere te tekkiwul ne jàngale dafay nekkul waaye xam-xam bi sëñ bi doon jàngale mooy ban xam-xam mën naa bari waaye xam-xam bi sëñ bi doon jàngale mooy xam-xam bi lay jox ragal yàlla nga xam ne yow boo ko xasee jàng yow doo mën a def lu yàlla tere boo demee ci mbindam da nga ko cay fekk mu bari lool mu cay waarelu kemt lay katam saa su ne muy wax lan mooy xam-xam ndax xam-xam mooy fees dell ak i xaraf fees dell ak i baat fees dell ak i masala dégg masala yi xam ko képp yam ci ndax loolu mooy xam-xam am na ko ne loo ko lu ñuy wax xam na ko domaine boo dugg mën na caa tontu waaye du boroom xam-xam xam-xam mooy lan mooy liy def ci yow ragal yàlla loolu la Sëñ Tuubaa indi woon moo tax boo gisee ci téere bi danaan ci la Hilaali waxoon al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jahilun mulim xam-xam mu liy fàggul nit ki ragal yàlla ku amul ak ragal yàlla jaahil la et pourtant xam-xam a ngi fi xam-xam mi ngi fi waaye jaahil lañ ko tuddee kon xam-xam ci Sëñ Tuubaa mooy li lay fàggul ak ragal yàlla innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaau
kon moo tax sëñ Abibu Mbàkke dégg naa daana wax ne nañu séparer diggante boromu jàng ak borom xam-xam. boromu jàng mooy ko xam ne loo ko walaaj xam na ko loo cay wax xam na ko waaye borom xam-xam mooy ku ragal yàlla ku ragal yàlla. bandi piir day jàng sëñ bi bandi piir day fees dal la xam-xam. xam nga ne waa ji dajeek benn waay bëgg ko rey mu ne ko yàlla nee na képp ku rey bakkan tate ko fa jazaa'uhu jahannama mu ne ko jahannamu la waaye du teema rey la. bandi piir day jàng bandi wayu day jàng. kon xam-xam bi sëñ Tuubaa di indi woon moom am na jafe-jafe ndax ñi jàng bari nañ lool waaye ñi luubalit bari nañ fi lool. li mbokk doon wax naan sàngara si dugg ci réew mi bari na lool te jullit ñi ëpp ci ñi fi dëkk lu koy jeexal mu ne ñoo koy naan ndax da ngay wax ne xam-xam nekku fa ba xam àtteeb ku naan sàngara lan mooy dal ci kawam xam nañ ko dañoo lànk. kon xam-xam bi sëñ Tuubaa indi woon booba laaj na taxawaat ndax am nay gàllankoor ndax xam-xam bi ñi ngi koy joxe waaye leer gi mu war a àndal dafa des ndax sëñ bi nee na inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon ak ko ba mu ko waxee ak yàgg walaw afnal funoon mooy lan mooy fànn goo koy laaj xam na ko. kon am na ñoo xam ne nii jeexal nañ fànn yi yor seeni diplôme waaye dañuy naan sàngara xam nañ lépp dañoo lànk. kooku yorut xam-xam bi sëñ Tuubaa andi woon bi sëñ bi al ilmu naafi bi sëñ bi waxoon boobu moom am na gàllankoor sëñ bi. loola nag danañ andi dañ jàpp danañ tudd lañ jàpp ne mooy saafara si ba ca des mooy ci ñàkk xam-xam bi fii day dëkk boo xam ne ku waxal nit ñi liñ bëgg rek ñu jàppale borom xam-xam doonte waxoo li sëñ bi bëgg. loolu it gàllankoor la ci xam-xam bi ku waxal nit ñi liñ bëgg mu ne ñu ne waajaa ngi yoonu ñaari baññet yi mu ne murit saadix nga fan nga koy teg yomb na trop. moo tax genn kilifa nee na ma murit gi li sëñ bi indi ci la bokk waaye li murit yi indi it ci la bokk di li sëñ bi indi ci la murit gi tax ñu naan murit gi fii nga xam ne dañ naan la murit saadix nga li sëñ bi indi ci la bokk waaye li murit yi indi it ci la bokk di da nga ko ci boole de. boo yemee képp ci li sëñ bi indi man nga nekk murit fa sëñ ba waaye doo nekk murit ci murit yi soo ko mënee muñ nag wéyal boo ko muntu muñ nga delluwaat ci mbooloo mi rek. bari na fi yu bari yoo xam ne dañ koy askan ci murit gi te bokk fi amul cosaan te boo ko tuddoon fii nit ñi bëgg a rey seen bopp te amul cosaan ci yoonu murit loolu lépp ñàkk xam-xam moo ko indi loolu lépp li ko indi mooy ñàkk tënku ñi sëñ bi indi woon. kon xam-xam bu am njariñ am na jafe-jafe fii ñu toll ci jamono ji ñu toll ndax xam-xam bi indi bi am njariñ mooy xam-xam bi jural nit ki ragal yàlla te ragal yàlla boo ko den xool da ngay gis ku fees dell xam-xam yore diplôme am wax dëgg yàlla la ñuy wax ragal yàlla des na ci lool. li ma doon wax léegi nag ci gàtt fii li fi gën a tasaaroo mooy alliwa ju gàtt ak rëyu làmmiñ alliwa ju gàtt ak rëyu làmmiñ waaw bari na ci ñoo xam ne dañuy yëg di wax ba bëgg a suufal ñiy yër di wax ki yër ba xam di wax sëñ bi ndax dañ koy comparer ki yëg di wax ki yëg di wax la muy yëg moom la engagé li war a jàll ci mbooloo mi mooy ki yër ba yër lu mu war a yër wax ko nit ñi fii nag ñaare ci fii ñu toll kiy yëg di wax la ñuy gën a favoriser léeg-léeg ki yëg di wax la ñuy gën a favoriser ci kiy yër di wax te bu jamono eggee ci jamono joo xam ne ña ñuy bàyyi xel mooy ñay waxal nit ñi luñ bëgg gàllankoor bu rëy dana am danañ dem ba xam-xam bi ñu doon wax mooy xam-xam bu jar day mujj far ndax ña ko yor dañuy ragal a wax léegi danañ egg ba ci jamono joo xam ne ki yor xam-xam bu sell bi Sëñ Tuubaa andi woon bu bëggee wax sax dana ko ràbbe lu ñuy tuddee teggin door ko mën a wax luy loolu ginnaaw xam-xam la bu sax bu sëñ bi andi mu leer nañ loo ciy ràbbe ay teggin la ca war a nekk ci teggin yépp sëñ bi def na ko ci yow kay neel dama ko bëgg a ràbb ba mu dëppoog li nit ñi bëgg ndax wax lu nit ñi bëgg moo tax ñu bàyyi la fi xam-xam bu am njariñ duy caaxaan léeg-léeg nga indi bayit yoo xam ne sax benn bayit laa ci indi fi ni am na bayit woo xam ne fi ni ku koy wax ci jamono ji tam ñu jàpp ne sëñ bi day gaaruwaale diw mi day gaaruwaale te pourtant loolu sëñ bee ko wax mu leer nañ fa baana jëhran annama suyuxu hada zamani julluhum fu xooxu bayit boo ko leeralee na nga ko war a leeralee
am na ku kilifa gu mag fii day taxaw sax xarum xool du ma koy rabbe am na fii am na waxtaankatu diine bu mag fii boo xam bu ma tuddoon turam bi fii ngeen xam ko waaye xalaatu ma ko tudd waxtaan na fii ci jumaa ji ba mu eggalee am ku koy wër du ma wax na kilifa daa am ku koy wër bëgg ko fetal naa ko la nga doon wax ci jumaa ja maa tax ngay wax ba mu ko waxee dañoo ree bay bëgg de mu ne dama doo wër nee na dama bëgg a fetal nee na ndax nee na la ma doon wax ci jumaa ji nee na moo tax ma ko doo wax moo tax fu naqaree waxee la léegi fa baana jëhran annama suyuux hada zamani julluhum fuqoo xam nga lu Sëñ Tuubaa wax foofu te loolu jamono loolu wax de fa baana jëhran leer na nañ ci ne annama suyuux hada zamani sëriñ yi ji lay jamono julluhum li ëpp ci ñoom fuqooxun ay fiir la ñu sëñ bi ko wax de li ëpp ci sëriñ yi jamono ji ay fiir la ñu fi ne boo ko waxee nit mën nay rey boppam yow kay boo ci bokkul ci jëru nga rey sa bopp yu mel nii laa la wax ne la te sëñ bi bindu ko boo cay waxtaan te rab bi woo ko lu ñuy tuddee teggin lu ñuy wax dañ naan diw dafa ñàkk teggin amatuk taalibe bala ñu waxuk taalibe war ngaa xool sa bopp foo nekk kon loolu bu ñu ko toppee mu jël jotaay bi waaye xamal ne xam-xam bi sëñ bi indi woon moom am na gàllankoor bu rëy ndax dañ koy yor ba noppi di def leneen loolu nag la muy jur mooy lan ya taxaw ci kanamam mooy xam-xam ba taxoon ñuy wax boobe dafay nekkul ndax dañ ko bàyyi ngir àdduna kooku benn la ñaareel ba mooy lan da nga wax jaamu yàlla sëñ Tuubaa fi mu tegoon jaamu yàlla ak ñam yaroon fañ ko teg boo ko def comparé ak jamono ji yoonu murid daanaka dañ ko jàpp yoonu bànneex ak naflaay ci wàllu jaamu yàlla sëñ bi bañ ko nee nañ wax nañ ko ndax da nga nelaw dane du ma ko xaar fenn kon jàppal ne am nañ défi bu ngand ci wàllu jaamu yàlla ndax ñi ngi roy sëñ bi ci taxaw guddi di nafila ndax ñi ngi roy soñ bi ci taxaw koor ndax ñi ngi roy sëñ bi ci jàng alquran ndax ñi ngi roy sëñ bi ci def ci liggéeyal yàlla ci wàllu jaamu yàlla bëgg nañ sëñ bi moom kenn du ko nattable waaye ndax ñi ngi roy sëñ bi ci wàllu googu la sëñ Moulay Boussa waxoon ne la may yëm ci sëñ bi mooy rakkam yu bari ya fi mu ne nii am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne moom yenn jaamu yàlla yu rëy yi sax jëru nga koy def et pourtant ñi sëñ bi doon tàggat ba sëñ bay jaxate di wax ne sëriñ bile ak mboolem ñi njëkkoon a ngëpp ci moom asal du ñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom maanaam daalika mooy dañ leen a tàggat yar leen ñu fonk jaamu yàlla ba koon ci ne jàkk da nga naan toxit ndax leeru ngëm yàlla gi nekk ci moom ragal yàlla gi nekk ci moom ndax jaamu yàlla gu dëkk day saxal ci jëmm ji ragal yàlla boo bëggee ragal yàlla boo bëggee sa jëmm ji raglu saxal ci jaamu yàlla boo saxee ci jaamu yàlla rek lam lay jural mooy jëmm ji day raglu lu la gis ragal la fa haysuma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika kullu ahad boo ragalee yàlla mi la sàkk lu dul yàlla ragal la léegi nag fii da ngay woote woo murit di sàgganeeg jaamu yàlla est-ce que xam nga ne li Rawdu Rayaahiin liggéey bibliothèque bii liggéey ko barab yi xam-xam yu bari Al-Wafa liggéey ci Rawdu Rayaahiin liggéey ci kuréel yuyu mën a jubbantiwaat nañ ay xalaat yu baree bari ci ay nit ñoo xam ne yu jàpp ne ab murit mooy ko xam ne jaamu yàlla ñoru ko am na ñu ko façon de am na ñu jàpp ne murit ndax li ma ci danaa la ci nett li benn cas dafa am ci Mauritanie pour wan la ne am na ñoo xam fiñ li sëñ bi doon wax ne ma ne képp ku ma bañ amul lu ma xase waaye képp ku nekk ci barab yor melakaan wax lu mu waaye bëgg wax jaare ko ceew yoreel nga ma àq jox du ma la ko baal bu mukk am na ñoo xam ne dañoo nekk ci yoonu murit yoreel sëñ Tuubaa àq ndax sàggane jaamu yàlla gañ nekk loolu défi bu rëy la bu taxaw ci suñ kanam dafa am ci Mauritanie ñaar ñu doon wax dégg naa ci wàllu turuq yi nekk Sénégal am ku ci ne yoonu murid ma yoonu murid de mooy daal di wax safaan ba mooy yoonu safaan ba rek subhanallah nga xam ne ñam gis ba jàpp ne ñooy ay murid rek moom pour ñoom loolu rek la jàpp ne moo di murid moo tax ñoo mu ne yoonu safaan ba fekk boobu ba mu koy wax boo sëñ bu baax ma nga fa damay bañ a tudd tur wi te sëñ boobu xam na ko ci sell ak baax ak jaamu yàlla mu ne ko man de man murid laa mu ne ko diw murid nga mu ne ko loolu la ko jaa man pour moom jàpp ne yoonu murid mooy ku bàyyi jaamu yàlla
sëñ boobu sax ñaar taxaw nañ ca xuma ci Murtani la di waxtaan ci yoonu murit ba ci yàgg sëñ ba egsi mu ne ko justement kii ci ñi tarix si Ahmadu Bamba bi ma la doon wax ci la bokk. mu ne ko ci naar mu assisu hadihi tariqa mu ne ko moo fan ñoo si Ahmadu Bamba moo fande yoon wi alladina yatalabasuuna bi thiyaabil mumazzaqa wa yu'affiruna ru'usahum bi turab wa yadribuna anfusahum bil isiyi image boobu la jox yoonu murit alladina yatalabasuuna bi thiyaabil mumazzaqa wa yu'affiruna ru'usahum bi turab wa yadribuna anfusahum bil isiyi ñii sol yu di xottiku di ngàdd seen bopp daji di xërëm seen bopp suuf ñoo yoonu murit sëñ Bass ne ko laysat ala hada al asas waaye nag sëñ bee ko fondé waaye tegu ko ci kaw fondement bii andil ko yi sëñ bi fondé yoonu murit mooy boo demee ci qitaatun taqta'u baynal muridi wal maridi ay bayit la ko ci andil daal di ko andil ay bayit ne ko bayit yoo mooy wasful muridi tarkuhu al irada li wajhi man yafalu ma arada fasluk ala yaday murabbi naasihi yaqul li ilahi bin nawaasihi wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal idil murabbi la yuridu fi lmurid illa alwusula naajiyan min almarid wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran li ilahi tuhsina la tatruki al aqaida sunniya wa lazimi al ibadata al mardiya noonu la ko toppee ko ba ci sa waaje na innahu waliyun min awliya illah awlaahu llahu ma awlaahu waxtarra bihi nnaas innahu waliyun min awliya illah awlaahu llahu ma awlaahu waxtarra bihi nnaas kilifa la ci kilifa suñ borom yi suñ borom defal ko li mu ko defal nit ñi yëg ñoo ci trompé wu léegi nag bu fekkoon ne sëñ Bass astafurlah maa ngi tudd tur dama jum bu fekkoon ne sëñ booba dafa maanaam daa wax ba daane mu yenn ku ko kuur mun a dof yi ma doon waxeetee ngi nii kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan mooy jaamu yàlla gi sëñ Tuubaa andi woon tàggat ca mag ña tàggat ca ña ko toppoon dëgg jafe-jafe lañ am ci jëm ko roy ndax dañuy jàpp ne yoonu mur yoonu bànneex yoonu naflaay la ma ne bu doon nekk bànneex ci kenn nekk bànneex ci sëñ Tuubaa musta jaar ci naflaay dundam gépp ay coono la liggéeyal yàlla jaamu yàlla liggéeyal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow nga di ko woote woo ba noppi bëgg a def yoonu murid moo tax génn góor dégg naa daana wax ne man de seen yoon wi man de lii li may dégg nii daa waroon bàyyi ba ci mujj gi ma dugg ci man de lii ma di dégg daaw moo ko dégg jamonoy Ceernoog sëriñ ba de jamonoy Ceernoog sëriñ bi wex xatt laa daan dégg ma ne jamono yooyu sëñ bi doon woote maanaam fonk jaamu yàlla gi sëñ Tuubaa nekk woon wax nañ ci mag ñi sëñ bi xam ne bu masaan julli ba noppi ci jàkka ji bu jógee day xool kum gis foo daan toog toogoo fa da koy laajte wax nañu ne am na benn bis mu julli ba noppi ba mu sëlmalee am fu génn kilifa daan toog mu xool gisu fa laajte ko bu ñu ko xoolee gisu ay laaj ay yoon su mu jumut ñu wax ko ñu ne ko daa xaw a jagadi saa bu ñu ne ko nag diw sangam daa jagadi bu jógee ci jàkka ja kër diw la jëm ngir seeti ko wax nañu ne biñ ko waxee ne sëñ diw daa jagadi bi mu jógee bi mu sëlmalee di dem di seeti sëñ diw bi muy dem ci kër sëñ diw ngir di ko seeti soxna sëñ diw daa mel ne daa siin sëñ bi daa ñëw seen sëñ bi mu ñëw mu wax sëñ diw ne ko sëñ baa ngi lay seet si de sëñ diw ne bërët di dabu si sëñ bi nee nañ bi mu jubee sëñ bi ne ko bett nga ma ndax xaw ma am nga doole ju toll nii ba mañ koo jox kudul yàlla bett nga ma ndax xaw ma am nga doole ju toll nii ba mën koo jox kudul yàlla foofu la sëñ Tuubaa nekkoon ci wàllu jaamu yàlla nga ne yow ci moom nga aju sabantal jaamu yàlla lu mu masaan nekk bu waxtu julli jot mu jéggi ko jàll ndax dañoo Allahu akbar ji ñuy wax ci jàkka ji mooy yàlla gën a màgg loo nekk demal jaamu ji yàlla ne xele na bara dañu nodd mu sànni ko nga di ko askanoo sabantal jaamu yàlla liggéey yi mu doon liggéeyloo yépp buñ ma seen nodd danaan fu ngeen yemoon bàyyi leen ko dem julli ji ba noppi su fekkee nodd nañ lu ñu fa defaat bu ñëwee da koy tiri nga askanoo ci moom sabantal jaamu yàlla fan nga ko teg yiñ koy askanoo la yépp ci ay barab yu mu romb dafa julli woon julli géej julli ñaar rakay ndar nangam nga di askanu moo tax la boo sëyru waxoon lamma daa allahu daa ina li taatihi bi akrami rusul kunna akramal umami loolu aw sas la kon ku am kilifa gu mat kilifa war ngaa nekk taalibe bu matub taalibe
jaamu yàlla googu nag gàllankoor bi li ko indi mooy jàpp ne sëñ bi war a def lépp sëñ bi loolu ay caaxaan la de ndax am na digg na ko ma sëñ ci ñoom dañu lay doyloo rek ci bëgg la ba nanguñ mën ko nañ bàyyi lekk ak naan ku mënta bàyyi lekk naan dama jaamu yàlla sa borom di leen ay caaxaan la rek. sëñ Saliou Mbacke wax ju ma waxoon ju mat a bàyyi xel la dekk bokk na ci liggéeyu seytaane saabu ndigal jóge ci sëriñ bi jëm ci taalibe yi mu jiitu ci ñoom ne leen lii mu leen digal moo ko man su ngeen ko mënoon du ngeen ñëw ci moom neen loolu ci liggéeyu seytaane ci la bokk kon jaamu yàlla gi mbokk yi buñ ko toppee day wéy am nañ ci jafe-jafe bu rëy lu mat a saafara la nga ñëw ci liggéey nag buñ ko waxee fii mooy dem ca tool ya dem ca marché ba dem ca nangam yi dem ca nangam am nañ ci gàllankoor bu rëy du ma ko jël nag ci côté économie ci côté politique déedéet naan semence bi daa tasaaroog naan dañoo ñàkkub liggéey naan jeunesse bi moo fi ëpp ak yu waxuma loolu de li ma wax mooy lan gàllankoor bi am ci liggéey mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa jàppe woon liggéey laa wax gàllankoor bu rëy da cee nekk ban liggéey la Sëñ Tuubaa jàppe woon liggéey yii ma lay wax foo ko fekkee ci mbindam liggéey la ci jub liggéey bii ngay ñaqee ngir am ca dara yóbbu ko sa njaboot saa bu baat yi may tudd moom la jàppee liggéey boobu kasbul xalaal talabul xalaal iltimasul xalaal baat yi lay jëfandikoo bu jubloo waxtaan ci liggéey bi mu lay sant boobu lañ am jafe-jafe ñoom li ëpp ci ñuy liggéey nuñ dajaleem koom rek la ñuy xooluñu ba xam lew na wala lewut na ne gàññ rek te ñi Sëñ Tuubaa doon tàggat dafa leen doon tàggat ci ñu lépp lu ñuy jot mu doon lu lew ndax nit saa bu jëfandikoo lu lewut gàllankoor lay am ci jaamu yàlla dañu wax nag wax àndal ak ku la soob da nga mujj mel ne moom lekkal lu la soob da nga mujj def lu mel ne loole ngay lekk ku lekk lu xaraam lu bon lay def ku lekk lu lënt lay def ku bëgg a def lu lew lu dagan de lekk lu lew ndax Saad ibn Abi Waqqas mas naa wax sayyiduna Muhammad ne ko ñaanal ma yàlla sallallahu alayhi wa sallam lu ma ñaan yàlla nangu ko lu mu ko wax atib mat'amaka takun mustajaba da'wa fexeel ba looy lekk mu lew loo ñaan yàlla nangu fii nag moom liggéey bi noo mën a amee liggéey majorité bi li ëpp ci nit ñi alal la xew ndax Sénégal day réew moo xam ne dañoo fab alal teg ko ca kaw ku amul kenn du la teg fenn moo tax liggéey bi ñaare doo ca bàyyi xel yàlla te Sëñ Tuubaa li mu jàpp bi liggéey mooy sàkku lu lew de di ko askanoo te la ngay liggéeyee dëgganut wàcc nga yoonu Sëñ Tuubaa te mbir mi ab organisation la boo xam Sëñ Tuubaa di ko organiser ku ca nekkoo ca li Sëñ Tuubaa rëdd képp ci ngay nekk lu la mbooloo mi wax ne ab murit nga yàlla na nga nekkum murit ci sëñ ba nekkum murit ci sëñ ba nag da ngay tënku ci li sëñ bi wax ne moo di murit da caa bokk nag mooy di liggéey bu lew du noo amee alal baax na jafe-jafe lañ am bu rëy nit ñaa ngi ñaq guddeeg bëccëg nit ñaa ngi sonne guddeeg bëccëg waaye ndax li ñuy jot ca alal ja lew na loolu ab laaj la am na ñoo xam ne ay murit lañ waaye sàcc li ñuy liggéey sàcc rek ay murit lañ de boo ne ay murit ñu nar a xeex yow ay sàcc yu ngand lañ sàcc appareil jàmbur sax ci la bokk am na ñoo xam ne ay murit lañu waaye dañuy naar bi am na ñoo xam ne dañuy jënd ay appareil képp ngir naar bi ñëpp ko xam tëju ci néeg di naar bi rek te naar bi sax léegi day mel ni am na kilifa am na kilifa yu naar bi dégg na yàlla bu mu am nag dégg naa am na dégg nañu wax dégg naa am na kilifa yu naar bi waaye dañuy wax rek dégg naa mooy bëgg a tedd te nanguwoo liggéey loolu ko indi waaye bu fekkoon ne li ñuy wootee ci murid dëgg la naar bi du fi am place su fekkoon ne li ñu ci murid dëgg la ay sàcc du fi am su fekkee li ñu wootee ci murid dëgg la foo teg alal fa nga koy fekkaat am na image yoo xam ne murid gee ko moom ma ne lislaam a ko moom am na image yu ñu may wan yoo xam ne jàkka la ju ñuy julli jàkka ji appareil yëpp dañ ko teg ci bunt bi di julli te ku julli ba noppi fa ngay fekkaat sa appareil mais sëñ bi image boobu lislaam a ko moom yoonu murid ko moom ay ku ko doon jàkk joo ko doon ise fii ne nañ fi teg appareil gars yi dañuy julli boo ñëwee doo fekkaat tos ndax ku fa du bàyyi daal doo fi bàyyi appareil xam nga kii sujjóot ab
junni begg ni mu fa julli bi def ko ci pos bi tey sujjóot day sàcc ba boole ko sujjóot di man jumaay Sëñ Seex ji may jullee dama daan def saa bu ma jullee yóbbu samay dàll su ma ñëwee fekk ñu sàcc dàll yi léegi nag damay waaj ba jekk sol dàll yu ñaaw dàll yi téeméer lay sol léegi nag boo ko xamul da ngay jàpp ne waa sëñ bi moom xanaa moom mi ngi toilette ba noppi di sol dàll yi dàll yi téeméer yi nii ak dàll yi téeméer fa ma koy bàyyil moom loolu foqale fa ma koy bàyyil kon pour wan la ne pour wan la ne maanaam jëmmi liggéey bi sàcc du liggéey damay wax sàcc kenn ëpp ko fit moom néeg boo tëjut nga attan ca dugg xamul lay fekk ci biir sàcc ëpp fit ñëpp du liggéey naar bi du liggéey xattaa wor am na ñoo xam ne ci wor la ñuy dëkk bii sëñ bi lu ne ngi fi am na xam ne seen kër yu rafet yëpp ay pàkki jàmbur képp lañ jaay ay pàkki jàmbur lañ jaay mun a tabax seeni kër ba mu ne jëkk am na fi te suufu jàmbur soo jël dégg naa ci benn riwaay yoo wax ne bu saxee saa boo benn mètre boo jëlal jàmbur te muumoo ko ci suuf si bu ëllëgee des na la ko yem léegi nag ki sàcc ci pàkki jàmbur nag yow attan nga loolu ëllëg yow mal xiyam ngeen la ko ci tonnage boobu fan nga jëm ak moom fii gars yi kenn ku ci ne na jéem a jekk rek noo jekke baax na yoonu murid du nun de du noo jekke baax na de na nga war a jekke nga war a jekke waaye nee nañ dajale lu ñu gàññ liggéey moom noo mën a fexe ba fàggoor ak baax na soo ko dajalee joxeel addiya tey tabax jàkk xalaas loolu du la ci génne de xanaa xamoo ne saa boo jëlee alali jàmbur alal ñaar lay araam xaraam li xayrihi ak xaraam li daatihi xaraam li xayrihi mooy alal joo xam ne nii maanaam du alal ji araam waaye anam gi mu ko fàggoo moom la lislaam nanguwut alal ju dañuy wax ne moom mi ko fàggu dëgg na ci moom waaye keneen kun ko mën a yox mën na ko jariñu moo tax alal ju mel noonu bu ñu ci tabaxee jàkk mel ne si julli kuñ ko jox mën na ko jariñu waaye xaraam li daatihi nag mooy jëmmi alal yi ci bopp moo araam mënul dara lu mel ne bu ñu ci joxe misaal dañ naan alal juñ sàcc mënul dara lu dul delloo borom ndax loo ca def muy gën a sori borom fii nag boo sàccoon alal yi jàmbur doon da ngay dem bitim réew yanu keesu tubaab indi tabaxal jàkka tey joxe addiya lan ngay joxe addiya delloo keesu tubaab bi nga naan tabax jàkk kon liggéey boobu ngay seen jëmmi liggéey lu mat a lijjanti la ndax nit ñaa ngi ngaf nga guddee bëccëg marché Ocass baa ngi fees guddee bëccëg surtout nag marché Ocass ak PC sëñ bi li mat a lijjanti bari na ay bi gën a gudd ci alxuraan ci wàllu jëflante ci wàllu njaay la ak bor ci la jëm dégg nañ ci maam yi koo xam ne xam naa day ku yàlla may dafa romb ci marché bi mu rombee ci marché bi rek mu jekki-jekki rek xawi ko ci kaw daanu ci suuf di xëm biñ ko laajee lu tax muy xam mu ne daa dégg ci biir marché bi ay balaas yoo xam ne mi nan keng ma nga naa ko keng ca sawaraw jahannama balaas ba nam naan kenge ma nga naa ko keng ca sawaraw jahannama loolu ko xamloo fi ne ñiy peese ci marché bi xanaa xamoo ne effort la laaj bul joxe loo moomut bul joxe loo moom bul jël loo moomut peese yombul de da ngay fexe ba fukki dërëmi suukar yi mu jënd loola nga koy jox masalan peese bi na man da xew bu mu ëpp fee bu mu ëpp fii fii ne da ngay gis koo xam ne dañ naan man bu ëppee ci man dana ëppee ci fee jox nga ko loo xam ne da nga koo jaay te moomu ko wala sax koo xam ne moom day jaay dara waaye da ciy def jënd di jaay pepp def ci suuf su bari nga xam ne bu ko jëndee bu ko peesee day dem bu ko layee ba noppi lay gis ne suuf su bari moo yokk tonnage bi am na ñu koy def loolu lépp mi ngi fi waaye ñi koy def nañ xam ne loola sori na yoonu murit ki ko dund dëgg mooy kii ma lay waaj a wax kooku bu ko ñëpp meloon ci liggéey bi tax mi ñuy wax kon ñu rafet njott ci ne ña nga ca yoon war Sëñ Tuubaa xàll dafa am benn kilifa goo xam ne kooku maa ngi ko naw ba léegi daa yore place di liggéey kanka yëri la yor am ku ñëw ci moom ne ko dama bëgg maanaam lim jël ci moom valeur ci misaal rek bu fekkoon valeur 500000 la jël ci moom valeur 500000 la xam nga boo jëlee bagage bu noppi da lay bindal facture léegi nag bu jëlee ci moom valeur 500000 xam nga 500000 la war bind ci facture bi moom da ko jaay mu ne ko léegi da nga may bindal ci facture bi 1 million laa fi jëlee xam nga kooku mooy ku ab warkat dëgg am na fiq dëgg la ne ko bind ma ci facture bi 1 million laa fi jëlee ba mu waxee ba daane kilifa gi ne ko jaay jox ma samay bagage jaayatuma la
sëñ bi 500000 bu taxaw nga nangu koo ñàkk ngir sanctionné nit koo xam ne dafa wàcc yoon bu fi ñëpp taxawoon ñëpp jub waaw. am na comme doon ma sama yónnee ko ci da koy bind facture yoon déedéet bu ëllëgee mu def ko keneen. moo tax mbir mi da nga koy dund yëg ko du woote woo ko képp doon ko de déedéet da nga koy dund yëg ko ñu door a xam ne ci nga nekk ndax bari na ñuy woote woo yoonu murit mais branche léegun ba ne seeni prise ba léegi. kon liggéey boobu am na jafe-jafe bu rëy rëy bu ma ne am na jafe-jafe du ñàkkub liggéey du ñàkk yëngutu du ñàkk sonn waaye ndax na nga koy fàggoo ni ko sëñ Tuubaa santaane ndax talabul xalaal la wax ñun bu ñuy liggéey dañu war a sàkku lu lew la sëñ Tuubaa jàppee liggéey beneen liggéey bu dul liggéey bu sàkku lu lew sëñ Tuubaa jàppee ko liggéey te nit ñi nuñ mën a amee lañu wër loolu jafe-jafe bu rëy la ñàkk génne asaka nag asaka ci liggéey bi nag bari na fi lool ñàkk génne asaka am ñoo xam ne maanaam da nga leen di yoreel bor ñu tiire ko ca ak ñoo soxal moo tax léeg-léeg ngay dégg marché bu lakk man mbaadu alal ji waroon a génn la te génnut te ay di am ci bopp borom xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha xam nga alal bu waree génn te génnut poson lay doon ci alal ji te ay du yam ci bopp borom kon liggéey bu mbokk yi mat na seetaat ci niñ koy defee te alal moom la ñu wax gente baa ci am solo feeg mi ngi nekk sa loxo du am njariñ bala moo am njariñ génn waaw ñun ñëpp a ko bëgg ku sañoon ci yow da ngay nekk milliardaire millionnaire ñëpp a bëgg alal waaye lu mu bari li ci nit ñi def lépp nga ci képp nga ci def waaw. moo tax toujours damay faral di wax ci wàllu googu naan li sëñ Fallu daan wax ci alal man naa bàyyi xel jal ko jël ko te jalla jalaaloo jëlluwu la ñu jël la jaal la jël ko nee na jal ko mu doonub jóor def ko jafe na maanaam jal ko mu doonub jóor di ko jël ba mu jeex def ko jafe na te yàlla jëlu la ñu jël la ndax dañ lay denc jaal la jël ko ndax dañ koy miiras moo tax mu ne jal ko jël ko jeel ko jafe na te jalla jalaaluhu jëlluwu la ñu jël la jaal la jël ko nga ñëw nag ci xidma it am na jafe-jafe di xam naa bu waxtu bi jotee rek nga wax ma ko si ma taxaw mayam xidma mooy lan mooy liggéeyal nit di ci séntu payu yàlla ëllëg boobu jafe-jafe bu rëy la nit ñi fi ne liggéey bi ñu liggéey njariñul teew mu teew lañ ci soxla waaye koo xam ne day liggéey rek ngir yàlla liggéeyal nit ñi képp ngir yàlla payu yàlla la cay xool loolu boo ko doon natt ci jamono jii dafa jafe ndax li ëpp ci nit ñi buñ lay jox dañuy bëgg nga sant leen te kii liggéeyal yàlla du xool ku ko sant du xool ku ko xarab bal sax ña ko gën a bañ ñooñu lay gën a jariñ ndax yàlla lay liggéeyal loolu it jafe-jafe la ci yoonu murid fi ne am na ñoo xam boo leen fekkee ci mbooloo boo leen taggee mën nañ laa defal lu ne waaye boo wéetee benn dërëm doo ko jëlee ci ñoom bu tax xidma jafe-jafe bu rëy la ci yoonu murid te moo ne xidma boobu maanaam dafa maanaam mbir la mu rëy cosaan lu rëy la ci yoonu murid ndax am murid piir ci ni ko sëñ Tuubaa tàggate liggéeyam mi ngi jëm ci jariñ ñeneen donte day loru fu mu nekk day liggéeyal mbooloo ma gën a suufeel boppam njariñ lu teew mbooloo ma la koy gën a yéene ci boppam kooku mu di murid dëgg du xëccoo leen lu way di xëcc mu boole mu bàyyee ko moom bal lu mu jot muy njariñ na jàll ci mbooloo mi donte da koy ñàkk foofu la murid war a nekk am murid piir bu ma ko doon misaal mooy kan mooy la góor ga defoon ci yéenente njariñ ay talibum foo leen fekk ñuy xëccoo njariñul adduna wàcc nañ njàngaleem sëñ Tuubaa ab taalibe du xëcc dara lu way di xëcc mu bàyyee ko moom foofu la war a nekk de man li war a nekk nag laay wax waxuma li fi ne li war a nekk laay wax waxuma li fi ne ab murit saa boo xamee yaa ngi dégg jàkk lu su dégguma ko waaye yàlla bu ma ko dégg mu ko ci àdduna man a xëccoo imam naan may jiite kii naan du jiite kii naan may jiite doo ko gis ci yoonu murit ay murit fu ñu bokk daje ba waxtu julli jotee dañuy ba ma xante jiite gi loolu mooy yarab suñu tubaab loolu nag ci lépp la war a doon de bu ay ay barab teewee li ma xam ci yoonu murit mooy ay toogo sax bu teewee da ngay toog ci suuf kenn ku ci ne day gën a yéene morom jariñoo donte moom day loru foofu noonu la Sëñ Tuubaa tàggate loolu mooy nit ku ne day xidmal morom ja genn góor da doon xool ba xam aw askanam wala ak famille wala njabootam gi bennoo nañu mu indi benn bool teg ci wenn dogu ndawal ci fay lamp bi
ndogu ndawal bi nag ci kanam moom la déparé ba mu jotee dogu ndawal gi daal di koy jañax ki féete ci kanam féete ci càmmooñ ndeyjooram kooku jot dog wa ba ma xaar ko moom it gis ne kee la ko gën a yéene ba ma xaar ko ku ca jot ca dog wa rek ba ma ko sës ci moom ñu koy ba ma xante ba mu ñëwaat ci góor gi te waxtu lënam la ku ci jota mën nga ko wan na te kenn du ko xam mu daal di xam ne kon mbooloom ñi mu yor ci kër gi kenn ku ne njariñ li moroomam la ko gën a yéene ci boppam noonu la yoonu muri war a doxe bu njariñ teewee da ngay yéene sa mbokkum njariñ ndax Sëñ Tuubaa doon wax saxaaba ñi ànd ak moom ne leen na ngeen def saxaabatu kiram ñoo nekk seen bay ci diine nekk seen royukaay ci diine ndax ñi muy togg ci sa xoqal bu kaw mooy as saxaabatu kiram mu ne leen ñooy seen bay ci diine te saxaabatul kiram kat ak dee da daan teew nga deel sa mbokkum jullit muy dund loolu yàgg naa nettali ci xisab maaraka mooy xare bu amoon ba am ñu ca blessé kii mbokkam ñëw bëgg ko jox ndox bi mu koy laata jox ndox mi bi ñu laata jëfandikoo ndox mi dégg mbokkam di yuuxu mën a jox leen ko moom la ko gën a yéene ak dund moom la ko gën a yéene kee dem jël ndox ma di ko wàcc jëfandikoo mu déggaat mbokkam muy yuuxu mën a jox leen ko kum egg si yow nga gën a yéene dund kële ñu dem ci ko mujj fekk mu faatu ñëw ci ku ñaare fekk mu faatu di dabu ku njëkk fekk mu faatu ñoom ñëpp a dee lu leen rey kenn ku ne moromam la gën a yéene ak dund noonu la ñooñu la sëñ Seydina Muhammad yaroon sëñ Tuubaa it ñooñu la doon yar kon ku nekk ci yoonu murid da nga war a xidmaal murid yi waaye bul xool njariñul adduna rek wala njariñul kese li ñuy tudd égoïsme man bu dul man du kenn maa fi nekk àll bi ti lii loolu Sëñ Tuubaa indiwu ko yow bu dul yow de kenn la Sëñ Tuubaa indi loolu bu ñu ko toppee day jël jotaay bi xidma it jafe-jafe bu rëy da cee nekk ba ci mujj nag wala njëkk ba ci mujj mooy lan am kilifa te déggal ko loolu ci yoonu murid la bokk waaye am kilifa te déggal maanaam li ñuy tuddee muskilatun isdiwaaj yee dafay am maanaam dafa am benn problème boo xam ne dafa day ñaari pàcc bu laal fii laal fee am nañ problème ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne dañuy askanoo yoon wi mel ne neen waaye nag ñooy ànd fi ne foo gisee kilifa gu mat kilifa faaw nga gis talib bu matu talibe fi ne murid yi àndoon Sëñ Tuubaa la tax ñu mel noonee la sëñ ba meloon a tax waaye ñàkk pëste foo ko gisee rek xamal ne ñu war a kilifa yu war a mat la ñu doon dañoo des ñooy faral di ànd la bëgg wax maanaam foo gisee sëriñ bu matub sëriñ da nga gis talib bu matub talib waaye foo gisut sëriñ bu matub sëriñ da nga gis talib bu mel nu ne loolu maa la ko wax yoonu murit ni Sëñ Tuubaa doon tàggate mag ñi dañoo feesoon dell ak xam-xam ñëw fekk sëñ bi mu fees dell ak leer lañ nekkoon ci jaamu yàlla mu man leen ca ba noppi yor leneen loolu tax ñu àndoon ak sëriñ bi kon addunay kese taxutoon Sëñ Tuubaa jóg bu doon addunay kese du manqué dara waaye da doon wommat ni jëmaleen ci yàlla kon kilifa gu mat kilifa day jur ay taalibe yu mati taalibe ndax sëñ bi doo wax ne ñu ma leen booleel na ngeen xam ne lu ngeen di def xam nañ ko te lii dammi tànk damutum xel nit mën naa dammi tànk sa kanam waaye am xelam mënu ko damm daal di wax ne sëriñ si na ngeen ma fonkal taalibe yi ndax awma lu dul ñoom daal di ne taalibe yi na ngeen ma fonkal sëriñ si nga amuñu lu dul man kon ak fonkante ma fi war a nekk sëñ bay jaxate mu xorom mag noonu moom moo ñemee wax lu ne moom li tax murid yi bon bari sëriñ si bon dañoo bari sëñ bay ko wax de waxuma ko li tax murid yi bon bari sëriñ si bon dañoo bari moo ko wax de waaw man nag loolu ñemee ko wax moom dama ko nett long moo tax mu doon wax ci bay di ne dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bii nga naa ngirug dof da ngay alkukat bu ab jant soo ngay fanaanee nelaw di neenal sa bëccëg du ak cangkat ku duy biiram ak ndox di foo koy nelaw tanaa maa di soo fii xu ka soof suñ bee ko wax de waxuma ko lu leen laa wax kon jëmmi royukaay ki maanaam ci topp ndigal ak moytu tere la ñuy tuddee ndigal mooy lan dañ ko war a lijjanti gis nga Sëñ Tuubaa bi muy wax bi muy santaane topp ndigal daa am yu bari yum jiital wane kañ war a topp wane nañ nam war a mel door a indi nag ndigal li Sëñ Tuubaa dafa leer de moom kay man ko woote di lëndëmal waaye moom li wax daa leer jëlal xoqa man yàgg naa xoqa moom loolu faw ma jaar ci gis nga ndigal li bala moo génn fi mu war a génn maanaam ki ñu war a topp ndigalam bëgg ko di ko jox addiya sëñ bee ko leeral boppam da ko leeral da cee tudde baa'u fudulan bi dikrillaahi xaaliqihim fan nawma fi leyli baa'u bil munaajaati taj fol madaaji'a fi leylin junubuhum wa naasina salma wa layla bil bushaaraati
kaanu idal laylu arqa sitra daa xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum doona daawi wa inkaari lmaqaamaati wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa alwafaai bi siddiqin fi l uxuwaati arkaanu bayti jamii l qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanu lwilayaati sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuux bil ishaaraati it fi lbidayaati xawfu danbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalalaati gis nga bi mu leen melalee ba noppi la ca teg nag tuuba li abdin muridin sadiqin lahumoo hum juuju lijjanti ko hum ji nañ ko lijjanti ku ci bokk ku ci bokkul na génn bu mu raaxaloo ba ca mujj nag mooy ay teggin sëñ bi teggin yi xam naa saafara yi moom dama koy sàdd rek teggin dafa tàmbalee am maanaam li ñu tuddee teggin yu ñu gërëm ya sëñ bi indi woon mu doon yi teggin yooyu daa tàmbalee ami jafe-jafe ba tey lañ xamoon mi ngi tàmbalee raaf ci wàllu teggin sëñ Tuubaa léppam ay teggin la da lay teggin ci ni ngay solo teggin ci ni ngay doxe teggin ci ni ngay tooge teggin ci ni ngay jëflanteeg nit ñi teggin ci lépp baatu sëñ bi yoonu murit ko moom maanaam ñu ngi ko ci roy koy wormaal moom nga soxna si ak sëñ bi loolu baat bu am solo la sëñ bi kay xéewlu bu waxtu añ jotee sëñ bi kay xéewlu loolu lu am solo la loolu murit gee ko moom mais mi ngi tàmbalee soppi ko de ci yenn gaa yi gaa yeen kaay coob loolu sëñ bi xamu ko sëñ bi kay xewlu la xam waaye gaa yeen kaay coob moom wala peer kaay coob sëñ bi kay xewlu ñoom baatu peer moom koy dugg peer moom nañ ko bàyyee waa peer rek ba ci sax nit ñi dundee xam naa day mel ne ñi ngi noddu kon ci teggin yi daf caa bokk ba ci nit ñi dëkke sëñ Tuubaa boo xoolee ñi mu yaroon daf leen yaroon ci dëkkin wi fi ne ñun ñëpp wàcc nañ suñuy kër nañ ko tabaxee dañoo xool dañu dem Europe gis ay plan yu rafet rek ñuy tabaxee ko suñu kër waaye kan moo ci gëstu na sëñ Tuubaa daan tabaxee këram nam daan defaree këram nam ko planifié woon kan moo ko gëstu ci ñun def ko ñetti xaaj kër sëñ bi kër jigéen ña kër donga ya noonu la sëñ bi doon doxee kër sëñ bi kër donga ya kër jigéen ñi ñam doon yarit noonu lañ doon planifié seeni kër sëñ ba kër donga ya kër jigéen ña kër donga ya kenn du leen fekk kër sëñ bi nekk ci digg bi kër jigéen ña féete fekk kenn mënut a dem kër donga ya kër donga ya di jigéen te jaaroo ci kër sëñ bi kenn mënut a dem kër jigéen ña di góor di donga te jaaroo ci kër sëñ bi ñun nag dañoo jaxase lépp ak nang da fay ngay dul ñëpp bokk yi nekkandoo waaw moo fi ne te mag ñi amoon nañ ab yar ci wàllu googu ak sëñ Tuubaa ni mu fiire woon daa fiiroon lool moom sëñ bi fiir lool moo tax ci mag ñi sax am na ku ci doon wax ne ku romb neew gi jëm ci biir jigéen ñi booy faatu yàlla na nga newee ni neew gi loolu fiir moo koy tegtale mooy dañoo fiiroon dana la ci nettali kenn ci mag ñi ci programme boobu ñu yoroon am na ci mag ñi koo xam ne dégg naa këram da ko defoon noonu sëñ bi defe kër mooy kër sëñ bi kër donga ya kër jigéen ñi diggante kër jigéen ñi kër sëñ bi la def benn taabal joo xam ne benn taabal bi genn wet gi mi ngi féete kër sëñ bi geneen wet gi mi ngi féete kër jigéen ñi buñ toggee ba nopp lañ togg dañ koy def ci ndab ñëw ubbi as bunt su ndaw ci taabal bi daal di koy buux ci wàll gi féete kër sëñ bi am na waxtu bu jotee ci la gone yi jël ñam woo dem ci tibbaate daal di jëfandiku am na waxtu bu jotee ci lañ koy delloosi am na waxtu bu jotee ci la ko jigéen ñiy jël noonu lañ ko daan doxalee nga xam ne daawuñ gisante mu am nag ci sëñ boobu benn bis boo xam daa ñëw di seet si yaayam moom sëñ bi ki ma lay wax kilif ci mag kenn ci mag ñi ñëw di seet si waajuru mu jigéen xam nga waajur yu jigéen yi yu mag ñi dañuy am ay saabajjan yu fa ne bi mu ñëw di seet si waajuru mu jigéen mu jàppe ne fi mu nekk waajuru mu jigéen képp moo fi nekk am na saabajjan bu fi toogaale waaye ba ca bëtam tegoo fala dagg jotaay ba daggee muy dem di fob wex xatt di ko def ci bëgg koo yàq ngeen jàpp ne ba dina ko bëgg mooy loo yàlla génn kilifa ko dégg daane sëñ diw bay ba nga gaaw loo gaaw sëñ diw dana yàq bëtam ya foofu la mag ñi nekkoon mooy yar booba am na ci mag ñi koo xam ne daa toog sëñ bi nee nañ sëñ bi ma am jigéen ju jël ab bool ñu ne sëñ bi da ko yebal ne ko dama jël bool ba
muy dem di jël bool bi fii la gis ci jigéen ñi fii la gis wàññi ko fii la wax de fii la gis wàññi ko bi mu ñëwee nee neen sëñ bi dana ko jël nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko lu te nga jël ko mu ne ko dama ko doon jël seytaane jiitu ma pa mu ne ko boo ko jëloon jaaxal ma waaye sëñ bi fii la gis wàññi ko ñun fan la ñu xool fépp la ñu xool ñun fépp la ñu xool fépp ay weer la ñuy sol di xool fu ñu neex ba fi may mujjee mooy ki doon waxtaan ak moom ci lépp ci wàllu teggin yi rek ki doon waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne sëñ bi ni sëñ Tuubaa na nga def mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko nga nelal mu ne ko na nga def mu ne xanaa maa ngi ci moytu lu sama yoon nekkul rek mu toogaat ba mu yàgg mu ne ko mbaa yaa ngi ci jàmm sëñ bi ne ko ndax mbaa xam nga luy nekk ci jàmm mu ne ko dee mu ne ko mu nekk ci jàmm mooy sax ci la yàlla santaane tey moytu lam tere mu toogaat ba mu yàgg ana sa waa kër mu ne ko sëñ bi ne ko sama waa kër ngay laaj mu ne ko waaw mu ne ko sama waa kër jotewoo ak ñoom loo leen di laajee mu toogaat ba mu yàgg mu ne Ceerno nuyu na la sëñ bi ne ko Ceerno ci bopp mu ne la nuyul ma ko mu ne dama jóge Kajoor rek mu ne wax lu dëgg di woyofal ngeen ko lool xam nga loolu du jàmmante bu neex de kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan mooy ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër jotewoo ak ñoom loo leen di laaje loolu daa bokk ci ay teggin dégg naa am na ko lu wax ak moom ba naa ko ana jigéen ñi mu ne ko wala taqrabu zina bu leen jege njaaloo mu ne sëñ bi ana waa kër nga naa mu ne ko day mel ne laajte yooyu laaj ko la bàyyi woon nga dem ci nit ñi nga dem ci ñoom kon bàyyi dong yi ñuy dugg kër jigéen dong yi ñoo ma gën a xam ne ni ma fiiree ci wàllu googu dañuy jàpp dama leen a mer dama leen jëpp du ma ko du nangu ndax li ko waral mooy dañuy wax ne gone gi sàkku leer ngeen dégg ko tey gone gi sàkku leer lim yor mi ngi mel ne mbuusum ndox gis nga mbuusum ndox moom mu yor muy leer gi mu yor nekk mbuusum ndox buy jege jigéen ñi day mel ne dana ci cuut ab pusa mbuusum ndox boo ne ci cuutu pusa nu ndox may def day seeb sëñ bi noonu ndox may seebe noonu la ak leeram di seebe buy jege jigéen ñi am na lu muy jegee jigéen ñi day mel ne dana ci cuut ak rabbu xam nga ne ba nga ne ci cuutu pusa na muy seebe boo ca ne cuutu rabbu na muy seebe raw am na looy jegee jigéen ñi day ne da nga ne pëx ci ab paaka mu ne yuréet ne pëng yoratu tus ci leer loolu lay bañal ñu bari moo tax kon teggin yi waris na cee ñëwaat ci nit ñi dëkke teggin yi waris na ci nit ñi waxe teggin yi waris na ci nit ñi dunde loolu lépp yorub Sëñ Tuubaa la lii daal mbokk yi xëy na moom lañu indi woon ci ay défi li ci des nag li koy saafara weesu ma tënk ko rek bu gaaw ndax daanaka saafara si duggaale na ci biir wax ji mooy sàkku ji xam-xam nangoo jaamu yàlla sàkku ji xam-xam te jéem caa yóbbaale kooman nangoo jaamu yàlla te jéem caa yóbbaale sa njaboot ak kooman nangoo liggéey te sellal ko nangoo jariñ ñeneen donte da ngay loru waaye nangoo am kilifa ci te kilifa mat kilifa te nga tënku ci ay ndigalam koo gis jox ko cër yii daal bu ñu ko defee insha allahu taala jafe-jafe yu bari mën naa saafaru te boobaa ya cay toppaat yëpp saafaru ko day yomb jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdou Lahad Niang ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ni nga xam ni noonu nga abordé thème bi mu nekk waxtaan woo xam ne wu am solo la nag wax dëgg yàlla njariñ li feeñ na ci lool dafay mel ni thème la boo xam ni ni mu ko indee sax moo gën a am solo parce que da koo tàmbalee ci wax cëslaay yi nga xam ni mooy cëslaay yoonu murit daan ni ci biir cëslaay yooyu suñ ko xamee dana yomb lool ñoo xam yeneen yi nga xam ni ñoo koy dëkk wala yeneen gàllankoor yi nga xam ne ñoo war a gàllankoor cëslaay yooyu su ko defee ñu mën a moytu gàllankoor yooyu wax dëgg yàlla ñëw na ci cëslaay yooyu bokk na ci wax ni yoonu murit bokk na ci li ko tabax wala li nga xam ne mooy ay arkaanam mooy li ñu tudde al ilmu naafi' wax tamit al amalu saalih wax al adabul mardi wax al ibada wax al xidma wax al amal yooyu yëpp ay cëslaay yoo xam ni benn bu ci nekk yoonu murit da ko am mu nekk cëslaay yu am solo benn boo ci sàggane rek maanaam buñ ci sàggane rek maanaam mooy gàllankoor yi nga xam ni mën naa gàllankoor doxinu yoon wi ba mu ci njëkk a abordé nag muy bu am solo bi ci ëpp solo mooy xam-xam ndax lépp loo xam ni dafay dox xam-xam moo koy lay daayal mu ni nag xam-xam Sëñ Tuubaa moom mi ngi ko jàppee xam-xam bu am njariñ ndax ulamaul mutasawwifun yi ñoom li ñuy jàppee xam-xam ak ñun li ñuy jàppee xam-xam du benn loolu leeral na ko ndax wax na ni mutasawwifun yi ñoom gis-gis bi ñu am ci xam-xam mooy xam-xam boo xam ne dafa yóbbu nit ki ci ragal yàlla yóbbu nit ki ci mu xam li taxoon yàlla bind ko mooy li Sëñ Tuubaa wax naa wa alam bi annama tafawutu lara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihi ma yafdulu man qad fadala laa bi intisaabihi liman qad i'tala min jihatil ansaabi umin wa abin fa hima ijtahid ma ta'addubi loolu mooy
ñoom gis-gis bi ci amoon ci xam-xam wala sax na mu ko waxee ci masaalikul jinaan fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nurun maa diraaya faqsid bihi wajhal jalili ya fata tajid jazaaka niaman sabata inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun kon Sëñ Tuubaa tasawur boobu la amoon ci xam-xam mu wax ni kon il faut ñu nekk foofu ci xam-xam mooy di sàkku xam-xam bu am njëriñ. wax na tamit ci li ñuy tuddee jaamu yàlla mu wax ni jaamu yàlla tamit dafa nekk cëslaay ci yoonu murit te bokk na ci li mën a gàllankoor yoonu murit mooy sàggane gi ñu koy sàggane ak jàpp ni Sëñ Tuubaa la manoon rek moom rek moo ko man ndax bokk na ci wax yi siiw yi nga xam ni dafa gàllankoor yoonu murit mooy sëñ bi kenn mënu koo roy loolu sëñ Saaliw joxe na ci misaal sëñ Saaliw daana ko wax ni Sëñ Tuubaa roy ko taxut a mel ni moom waaye dana tax nga raw sak maas kon loolu am solo la kon nañuy bañ a def ci suñu xel wala suñu xalaat ni Sëñ Tuubaa la manoon moom rek moo ko manoon la fa àggoon moo fa àgg dëgg la loolu dëgg la waaye nag faw ñu nit ñuy def ay effort di xool la ko yàlla jaraloon bu ñu ko jëlalut it ñu jéem koo jege wala ñu jéem fa àgg loolu lu am solo la kon bokk na ci gàllankoor yooyu nee na sàggane jaamu yàlla loolu ba tey benn défi la boo xam ni war nañ ko relever ci yoonu murit xam ni yoonu murit yoonu jaamu yàlla la waaye du yoonu li ñuy tuddee folklore. beneen bi ci topp ci cëslaay yi wax na ko mooy liggéey ndax liggéey dafa bokk ci arkaanu yoonu murit lépp lu fi taxaw rek ci yoonu murit liggéey ko taxaw kon saay bu ñu demee ba sàggane ko xam ne ñi ngi sàggane ñi ngi màbbu benn ponk bu am solo ci yoonu murit kon ci défi yi ñu war a relever mooy murit bu nekk jàpp ni dafa war a liggéey ndax dafa am yoo xam ni dafa nekk ci day commencé phénomène yoo xam ne day xew ci yoonu murit mooy am na ñoo xam ni ñenn ñi ma ko sañ a wax mooy am na sant yoo xam ne bu ñu ko santee dañuy jàpp ni waruñoo liggéey ñoom dañoo war a toog rek di dund ci ñaq jàmbur wala ñu leen jox ñuy consommer déedéet kon sant aw sant wu mën a doon teewut a jóg di fàggu liggéey di fàggu lu leew lu am solo la ñu bàyyi ci xel ndax am na ñoo xam ne saa yi bu ñu xësee sant wenn sant jàpp nañ ñoom liggéey la leen a wàcc dañoo war a toog fee rek di xaar ku leen jox dara wala sax boog ñu jekki-jekki rek commencé jàng fer iji sol seen bu mu rëy toog commencé di woote ak sëriñ wala ngay yor ay xaside du ko durus ba tere la liggéey nga xam ne yow sa waxtu yëpp jàpp nga ni yow waratoo liggéey waaye da ngaa war a nekk rek toog di durus wala nangam su ko defee nga sol bu mu rëy yor ak kurus nangam teel a kaalaw te xam ni nag fàggulu leew dafa bokk ci cosaani yoonu muridi ndax wa talabul xalaali fardun yantami bi li kulli muslimin bi xëyri waxami loolu la Sëñ Tuubaa wax maanaam sàkkul leew farata la ci ab jullit ndax saa yi boo ko noppee def bis dina ñëw nga soxla li ñëpp soxla te loolu mën na laa yóbbu nga def loo warta def wala nga mel noo warta mel wala kala warta sañal di la sañal kon ni mu abordé itam bi nu am solo la. beneen bi ci topp mooy xitma nee na ci cëslaay yoonu murid la bokk ñu bàyyi ci xel parce que nit ñi saa yi bu ñu demee bay dox ci seen intérêt personnel rek nga xam ni lu waay di def rek sa njariñ rek nga cay séentu su boobaa yoonu murid gàllankoor lay am foofu te wax na ni yoonu murid bokk na ci li ci am solo mooy lan mooy kenn ku nekk li ngay liggéey nga di ko liggéey te yàlla tax fas yéene cee jariñ sa bopp njariñul keneen sax gënal la nga am sa njariñul bopp loolu Sëñ Tuubaa misaal la ci parce que boo xoolee moom lépp lu ñu jariñoo tey muy màggal gee xéewal yeeg yëpp moom ma ko daan def amu ci leen lu neexoon ci moom kon loolu ba tey war nañ koo jàngee ci sëñ bi kon xidma loolu te moom xidma mi ngi ko jëmaloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farrahanil akramu tafrihan yadum bi annani qillun wa hibbun wa xadim beneen bi ci topp mooy di jaayante mooy nangoo am kilifa parce que loo gis muy dox ci àdduna te yàquwul rek xamal ni kilifaa fa teg réewi arab yi seen guerre bu metti bi ñuy xeex ak rayante beeg yëpp mooy ñàkk kilifa rek Sénégal nag bokk na ci li leen sauvé mooy am kilifa mooy lépp lu nit jàppoon bu sa kilifa waxee nga teg ko kon nañ fonk kilifa yi bu baax a baax ndax cëslaay la ci yoonu murit mooy am kilifa gu mat kilifa te di ko diglu ba bu waxee rek nga mën a jëfandikoo wax jooju bi mu ci mujjee mooy bokk na ci cëslaay yoonu murit mooy li ñuy tuddee ay teggin mu ni teggin yi nag moom da koo jël ci volet mooy jaxasoo gi nga xam ne am na léegi ci nit ñi surtout nag jaxasoog jigéen ñi te loolu dafay gàllankoor lu baree bari ci doxinu yoonu murit wala doxinu kuy jàngale loolu yaakaar naa yéen ñiy jàng xam ngeen ci dara imaam Shaafi'i mas na ci wax lu mel noonu ku mën na mokkal la bis dafa ñëw ak mokkalam réer ko mu dem ci sëriñam Wakiya laaj koy jàmbat ni ko man dey sama mokkal gi dafa maa réer damay gis ni léegi su may tari dara dutuma ko gaaw a mokkal na ma ko mënee woon mu ne ko seetaatal sa bopp est-ce que defoo benn bàkkaar mu jekki-jekki
xalaat xam ni mas naa def bàkkaar boo xam ne dafa mas a gis ci as jigéen lu mu wërta gis ku ko romboon mu am lu mu gis ci moom mu daal di dem mu ne ko tuubal bàkkaar boobu mu wax ca la waxoon ne sakawtu ila waqi'a su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa alamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuhda lil as. kon loolu yéen a ko moom yéen ñi sàkku xam-xam man ak samay moroom mooy képp ku ci sàkku xam-xam na nga xam ni xam-xam leer la te leeruk suñu borom nag mënta ànd ak lëndëm mooy yàlla lëndëm la. su ko defee ñu fas yéene nag boo bëggee am leeru xam-xam da ngay moytu mooy suñu borom tabaaraka wa taala ndax mënuñoo ànd ñoom ñaar kon loolu yaakaar naa ñuy jàng ñoo ko moom. kon oustaz daal wax dëgg yàlla ni nga abordé thème bi am na solo lool. am na yu bëree bëri yoo xam ne tamit ci defi yoonu murid la bokk xañ na yëpp dafay xajut moo tax mu wax ci gën a siiw rek mais ci wàllu tawxiid sax boo xoolee da ngay gis ni am na xeeti waxiin yoo xam ni mi ngi faral di am ci yoonu murid ci taxaddiyaat yi la bokk. ndax lépp lu yàgg rek amum rax da ngay dégg ñu leen ñaan Sëñ Tuubaa amul moroom amul boroom wax yooyu da nga koy dégg te loolu bokk dafa dàqonteeg tawxiid mbokk yi boo nee Sëñ Tuubaa amul moroom man ngaa yam foofu waaye boo nee amul boroom nag su boobaa yaa ngi màbb ci yenn arkaan yi nga xam ni mooy arkaani tawxiid ak yu mel ni ki masalan jël màggal Tuubaa di ko tëkkaleeg aj Màkka masalan jàpp ni ku xës màggali aj wëratu la xeet yooyu ak yu baree bari ak màggal gi tamit yeneen yi nga xam ne moom lañ ciy def phénomène yu bees yi fas yéene maanaam jël ko rek mu nekk naaru rawante ci wàllu alal wala maa la dàq def nii maa la dàq def naa fas yéene daal màggal gi léegi sukuru gi nga xam ne moo ci amoon léegi dafa mel ni dañ koo xaw a changé tuuti indiwaat leneen yu bokkut ak yi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon ci wàllu sukuru nga xam ne daanaka li ñuy léegi seen màggal yëpp mooy ci maa la dàq togg ak rawante lekk ak naan ak ay affaire yi àdduna daal moom lañ ci indi yooyu yëpp ci ay taxaddiyaat la yoo xam ne mi ngi ci biir yoon wi yoo xam ne dañ ko war a saafara lu ko mooy rek mën naa gàllankoor kon xam naa dama doon tënk rek ci tax lay xaale maa ngi jéglu mbokk yëpp di leen sant bu baax a baax ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yokk xam-xam bi kàddu yi ñu fi dëgmal nag li muy néew ko bari yàlla na ko suñu borom nangu te boole ko ci suñu téere bi yow te daju lañ ceeg ngërëmal suñu borom ak ngërëmal sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Jibril ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax waaye di jaajëfalaat Oustaz Abdoul Ahad ña ngi ci waxtaan bu am solo boobu te matale lool ñu koy jaajëfal bu baax di fàttali rek ne conférence bu tey bi sëñ Maam Mor Mbacke Hamdi moom moo ko waroon def waaye ngir am ay gàllankoor moom moo tax Oustaz Abdoul Ahad wuutu ko si te moom conférence am mu ngi waroon a nekk àllarba ji di ñëw. loolu itam di wane ab pastéefam waaye itam di wane ak bëgg goo xam ne daf koy bëgg di yaatal li nga xam ne mooy toolu sëriñ bi bu baax a baax waaye niñ ko waxee woon ci bi ñuy door ci daaraam jooju nga xam ne daf ko yittewoo war koo taxawal mu nekk daara joo xam ne nag day laaj lu bari ngir mën koo jot mu di ci sàkku mboolem jullit mu wane ci yéreem waaye wane ci ñaqam ngir mu mën koo jot te ku doon topp waxtaan wi ak itam di topp yëngatu yi nga xam ne mu ngi koy def ci yaatal xam-xam wuyu ko ci woote boobu luy jaadu lay doon waaye itam dañuy seetlu bi ñuy def conférence bi ñu ngi gis ñuy wane ay tuut tànk yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci daaraam parce que dafay baaxoo di def ne heure buy génn di def waxtaan dafay ànd ak ñoom lépp rek di wane yaatal goo xam ne daf koy bëgg di yaatal ak yar goo xam ne daf koy bëgg di yar bu baax a baax kon Oustaz Abdoul Ahad ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu kon ñuy woote waat rek mboolem koo xam ne jullit la mu jël numéro yooyu nga xam ne Oustaz Abdoul Ahad joxe na ko ci affiche bi ku ci bëgg a wane yéeneem rek mën na ko cee jaare mu nekk numéro Wave ak Orange waaye itam joxe waale ci benn compte bancaire mu mel ne dañuy fàttali itam ne suba incha allah waxtaan dina am te ki koy def mooy ak docteur Souhaïbou Kébé mu ngi ko war a def maqaamu zikr wa shukru inda sayxil xadim kon itam noonu rek la ñu koy jàppoo incha allah ba egg ci bis bu mag bi di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régie bi waaye di jaajëfal Oustaz Jibril mi nga xam ne moo doon lay taay jotaay bi di jaajëfal itam techniciens yi nga xam ne ñoom ñooy fexe ba jàllale yëf yi kon di wax assalaamu aleykum